asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général des Mourides ci kilifteefu sëriñ Ahmadul Muxtaar mi yilifu buntu kër Cheikh Moustapha yëpp ci kilifteefu sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak sëriñ Abdourahmane Mbacke xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ci ndigalal sëriñ Moustapha Mbacke Hastu jiite mbooloo mi di fédération des groupements religieux et culturels du disciple de Cheikh Ahmadou Bamba ñu gën koo xam ci wilaya ci teewaayu sëriñ Omar Mbacke mi nga xam ne moo topp ci ginnaawam ñu nekk fii tey fas yéene woote bis bu màgg bis bu am solo di bis bi nga xam ci la sëriñ Touba jóge woon fii ci njaareem ñëw fële ca dëkkam bu tedd ba mu gënoon a bëgg di Touba ngir waajal bis bi nga xam bis boobu di màggalu Daaru Xuddoos ñu gën koo xam ci màggalu Daaru Xuddoos kon mu mel ne ni nga xam ne moom lañ fas yéene tëggee kàddu yi rek dana jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane mu wax solos bis bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci fédération bi di taxawee bu noppee dana jox soxna Adja Niass ci turu soxna Ndeye Fatma mi nga xam ne moom moo jiite secrétaire wilaya femme ak soxna yi aju ci mbooloo mi yëpp ñu soññee bis boobu ngir ñu mën koo waajal kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Ndiaye. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikhil Khadim bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi fii tey ci boqaatul mubaaraka di kër sëñ Tuubaa gi nga xamante ne nii fii la bàyyi ko woon dem ca dëkkam bu tedd bee di Tuubaa foofee mu doon ñaane wàccal ilaahi maskani Tuubaa abat misla smiha bi jaayi xayri man abat ginnaaw fanweeri at ak ñett yoo xamante ni loolu tëna ci coobare suñ borom bi mu mënee ne ci taxawaayu ki mag ci njabootam ci ndénkaan lu jóge ci waajur yi yóbbuma Touba te bu xat damm su ma demee Touba lépp baax na te dara diitu yàqu su ma demul Touba dana mel ni demaluma leen woon fenn loolu sëñ Moussa taxaw ca taxawaay bu wér ba sëñ bi dem Touba loolu di taxawaay bu rëy rëy boo xamante ne ni taarix du ko fàtte bu sëñ bi demu doon Touba yoon wi duñ am capital bu demu doon Touba yoon wi du nasu bu demul woon Touba du am baat bu demul woon Touba itam fii dox bi toll du fi agsi ndax kër gi titre foncier la tubaab yee ko def jox ko sëriñ bi waaye penc mi du titre foncier domaine national la kon ak fiir la gu tubaab yi doon lal te bu mag ñi sàgganoon ba sëñ bi tëdd foofu noog ñëpp a cay yem ci ayug Macky Sall gi lañ ko def titre foncier jox ko sëñ Muntaxa loola rek firnde la ci taxawaayu sëñ Moussa ak yeewuteem ak gëmam ndigal lu ko sëñ Tuubaa jox ndigal loolu yi mu fi bàyyi woon nag taxoon mu wooteel sëñ bi bés muy guddi googu yi mu ko jëlee fii di fukki fan ak juróom-ñeent di ñaar fukki guddi ci aw tam xarit sëñ Moussa wax ni juboo na ak soo ak borom ci képp koo fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar waxoon ni itam ni yitte ju jar bañ a fanaan yu Tuubaa guddi asirina muharram suñu borom sàkku ko wax ni itam ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma wax ni itam ku yor loo ma nar a jox te dend ak mbokkum teel bi mu amul paas jox ko ngeen ànd ñëw roo yi laa soxlawuma alal ji bis boobee ginnaawam njaboot gi mu fi bàyyi taxaw ci taxawaay bu wér la tàmbale ci sëñ Cheikh mu maguk njabootam ba ñu bari màggaluk sëñ Cheikh Mbàkke lañ ko xamee te bis bi sëñ Tuubaa ko moom waaye yitteem ju kawe ak pas-pasam sëñ Mbàkke Madina noonu la ci taxawee sëriñ Aliou sëriñ Dan Xariloo noonu la ci taxawee sëriñ Aliou Mbàkke noonu la ci taxawee sëriñ Xaadim ba tey sëñ Ahmadul Moxtaar mi nekk ci bopp njaboot gi taxawaay boobu rek la ci am waaw maa alal xalaf illa an yasuna asara salaf ki wóotu li ko war dara lu dul sàmm ndono lim fi fekk seen bakkan lañ ci tegoon ba tax bis bi agsi fii mu agsi tey ñu jub nag téeméeri at yoo xamante ne nii moom la sëñ bi wane gannaaw sëñ Moussa doon acteur principal bi nga xamante ne nii téeméeri at yi moo ko ubbi te wala fii dañuy wax ni ndab moom bu tegale ba jubee rek ba ca suufa jub mu prouvé itam lam doon wax ni benn ñaxu salguuf ba ma ko sampoon àdduna bépp buñ daje mën ñu koo sempi loolu bis bi wane na ko bis boobee nag ci lañ jëm
ci ndigalul kii fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Mountakha xam gi mu xam sëriñ bi ak yéene ji mu am ci bindeef yi ndax damay wax ni ku dul yàlla mi bind bindeef yi ëppoo ko ci yërmaane loolu li sëñ Moussa yéene woon bindeef yi rek la leen yéene ba tax mu soññee ci boppam yëkkati ñaq dugalal ko ci murit yëpp ngir mu doon ab soññ ci taalibe yëpp bis yooyu nag da cee fekkoon naka jekk fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba daan ci yëngu naka jekk centenaire bi danoo dab waaye du suñu yamuwaay dañuy dem rek ba fu suñu borom dabi ak dogalam kon noo ngi soññi mboolem ñi nga xamante ni nii ñoo aju ci fédération bi fu fi ab membre nekk na jàpp ne màggalu ren mu mënta ñàkk ci teewaay waaye ñu tàmbalee ko njàngum alxuraan njàngum xasida istixfaar salaatu ala nabi ak soññu njaboot gi ak itam nag jubbanti suñu bopp ci fi sëñ Tuubaa bàyyi woon yëf yi fa ko sëñ Muusaa jële woon ak fii yëf yi toll lu ci àdduna dolli ci ñun wala bakkan wala bànneex ñu sempi loola sànni te xam ni farata ak sunna rek lanu sëñ Tuubaa yore woon te ci loolu lanu sëñ Muusaa joxoñoon te mooy juba ma doy loolu ñu koy fàttaliwaat njaboot gi bu baax a baax kon noo ngi soññi mboolem section yi ñoo ngi soññi mboolem comité directeur yi mboolem wilaya adulte yi ak jeunes yi ak femmes yi bàyyiwuñ kenn soppe ak xarit ak wëllëre foofu taalibe bi sëñ Tuubaa ne sëñ Moussa daal nee noon foofu taalibe bi ne te guddi màggal gi jot te mënoo ñëw seetal yoon wa jëm Tuubaa nga jaar ci fu la guddi gi fekk nga fanaan fa suñ borom sàkk na malaaka yoo xam ne ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw dañ leen di gàttandu fu ñu leen fekk jox leen seen wàll yoon wa nag weesuwul mooy waa Tuubaa nekk nga nekk ko fa nga ne rek kon fédération bi mi ngi soññi mboolem section yi ak sous section yi ak comité directeur yi ci bis yi nga xamante ni comité de pilotage bi muy njaboot gi nga xamante ni sëñ Ahmadul Muxtaar moo leen tànn muy njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara ngir yëfi sëñ Tuubaa la mu gën a yaatu ba njaboot gépp gis ci seen bopp ñu tànn ay bis di ko amal ci ay barab ngir gën a wane liggéeyub sëñ Tuubaa bi gën a wane itam taxawaayu njaboot gi ñu jàpp ci la 13 di ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni moo tàmbali woon yëf yi te ñi topp ci moom ñi ci bari itam moo leen yar ci loxoom loolu la 13 lay am ca kër gi ca Daarul Mannaan fa lañ koy defee buñ xëyee des na waxtaane Cheikh Mouhamadul Moustapha ay jaar-jaaram ak ay taxawaayam su ca ngoon gaa itam danañ waxtaane Touba ak njàng mi ak taxawaay bi ci diine ji naka noonu itam Louga la 15 lañ fa jëm ca njaboot ga bis ba ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Fadal moom it kër Mouhamed yu jàkkaarloog pale Jili Mbay bi fa lañ koy defee naka noonu itam la 20 fii ci njaareem lañ koy defee ñu tuddee ko Cheikh Abdoul Ahad ngir fàttaliku ji bu baax a baax moom itam ci ngoon gi suba gi njàngum alxuraan la ci ngoon gi waxtaane taxawaayu njaboot gi ci ndono lii ñu leen bàyyeel gannaaw sëriñ bi naka noonu itam Jurbel Cheikh Abdoul Khadir moom lañ tudde bis ba Dakar le 21 moom lay am ci mois de juillet ci buñ màggalee ba ca suba sa mu xam ni mooy collectif centenaire bi Cheikh Saliou Mbacké lañ ko tudde liñ doon def ci centenaire bi lépp ci lañ koy collecté waaye bu ñu fàtte nag ni fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de juillet nga xam ni ci datu tubaab bi ci weer woowu yi la fi Sëñ Tuubaa bàyyee ko woon ngontum Cheikh Ibra Fall lañ ko def loolu itam kenn ku nekk xam na taxawaayu Cheikh Ibra gannaaw Sëñ Tuubaa fii ci njaarim lañ koy defee mu doon sa xalifa général de Baye Fall ak mboolem ñu bokkal njabootu Cheikh Ibra gépp fii la ñuy ne sikkar ba guddi jot wala saa yu leen soobee bu ca suba saa nag di bisu waay njaarim bi nga xamante ne ni moom lañ tuddee Cheikh Abdoul Ahad bokk yi ñu xam ni Wamtasin la fi sëñ bi bàyyi ko woon muy 1346 ba Wamtasin di 1446 di téeméeri at te mooy dat yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa daan jëfandikoo ci mbindam lépp loolu moo ci daan feeñ waaye du tee nag ñuy bàyyi xel bu baax a baax xëy na yeneen activité yoo xamante ne ni ma ngi ci suñ kanam waaye fii ñu toll daal mooy téeméeri at yi nga xamante ne ni sëñ bi wane na ko gannaaw bàyyi fi ak njaboot gi ci loo xam dañ daan wax tàkk-tàkkal mboob la ñeneen ñi ci des ni tey du sori ginnaaw ba mu amee téeméeri at
doon mbër moo xam ne ku ko songu daanu loolu wax ju tebbi ko la mooy moo wane boppam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant bu baax nag tey ci bis bii nga xam ne moom la ñu yàlla may mu dellu siwaat si jàmm fekk mi fi jàmm ñu toog suñ kanamu kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa rek ci wàllu liggéey bii di sëñ Omar tey ñëw teewal fi kilifa yëpp ñuy ñaan yàlla suñ borom bi sëñ Abdourahmane Mbacké ki rakkam ak ñëpp yàlla yàggal leen fi may leen wër may leen kàttan ak i doomam ak taalibe yëpp ci ndigalu soxna Ndeye Fatma Mbacké nag ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal muy genn màggal rek ci ñun muy téeméeri ati sëñ Touba yi nga xam ne moom lañ ko indi Touba soxna Ndeye nee na mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax neen di son sous section wilaya femme yi nekk ci réew mi yëpp ak yi nekk bitim réew nee na bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn nee na mi ngi soññ xarit yi wóolare yi soppe yi ak ñëpp nañu fas yéene màggal gii mu doon genn màggal rek ndax genn màggal rek ren ndax téeméeri at yoo xam ne fekkee nañ ko ren te yàlla dogal na mën naa am ëllëgee dina am ñoom fekk ak ñu fi dul fekk lépp luñ ci war lu nekk nee nañ ko gaawantu def ko muy ci wàllu njàngum alxuraan nee na ci wàllu njàngum alxuraan mais xasida yi ak yëpp nee na mi ngi ciy soññ wilaay femme yi nee na di leen soññit ci wàllu mobilisation bi ñu waajal seen bopp waajal ndaw ñi ñu fas yéene ñoom ñëpp ñëw fii Touba ci surtout ci tëni bi ak kol gi nee na ñëpp fas yéene defaraat seeni tëni ba mu baax defaraat kol yi fas yéene ñëw Touba wuy si ko fekk si ko fi ci màggal gii ndax lépp loo xam ne kat fas nañ ko yéene am ci màggal gi fas na ko boo yéene bokk ak taalibe yëpp nee na mi ngi ciy soññi ñëpp di ci soññi boppam di ñaan yàlla suñ borom bi màggal gi ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahim mu egg ak alhamdulilahi rabil alamin te yàlla yàggal fi waa kilifaam yëpp ak waa juróom yi sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal ak sëñ Amadou Makhtar ak kilifaam yëpp ak Cheikh Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma ak njaboot gi nee na ñu yàgg seen kanam ñu yàgg seen ginnaaw nee na ñoom daal fas nañ yéene takk seen laxasaay topp seen ginnaaw lépp loo xam ne liggéey bi moom la laaj rek fas nañ ko yéene def ci màggal gi nee na koom mi ngi ciy soññ ñi nga xam ne ñoo ko war a indi ñëpp nañ ko joxe ñu màggal ko màggal goo xam ne mosuñu koo màggal ndax benn bis rek la ci ñoom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam jërë ngeen jëf